comprendre ma léeg-léeg sax comprendre ma léeg-léeg nit ñi ne ma père waroo woon a jël la guerre waru ci woon a dugal Siteu nangam ay leen man yéen xaw ma leen. parce que mënu ma passé examen. jóge ci Zarko. daan ko jël Sa Thiès. ñu ne damay passé examen ma daanu ca. waaw jël sos doot ko mu daanu. di passé examen ci guy gi comme ni ko nit ñi wax daanu ca. jëlaat Papa Sow ñu ne day passé waat examen ñu ne Siteu daal boo dee yéeg rek ñu gàllankoor ko. waa tey ma daan Papa Sow avec la manière. wan nit ñi ne leen damaa mën a bëre. waaye léegi kañ laa jël damay wàccaat. non déggoo li ma la wax non ca kaw rek laa jëm. ca kaw mënoo cee lim ñeenti mbër ta boole woo ci Lac de Guiers. mais est-ce que fi nga jëkkee woon foo waroon jaar. fu may jaar Lac de Guiers ngay jële wala Balla Gaye wala ci kaw non ci kaw ñoo ne ci kaw laa jëm. parce que génération boobu ay Siteu Boy Niang Ama Baldé Sa Thiès ñooy génération boobu ñooñu bu ñu jàllee beneen génération ba nga jëm. ñooñu nag ñooñu la te ñooñu ñi ci amutoon combat am na adversaire yu ma doon wax ma bañ ndax ñooñu dañoo am ay combat te Siteu du mënuma ko tënk ci ko bu diw bëree ba noppi nga jël diw du ma def loolu. mais doon nañ ma proposé yeneen i adversaire ma bañ ne leen Lac de Guiers fi amul contrat moom laay jël ma dem jël ko di ko waaj le 19 novembre waaw. man lijjantiwuma loolu pour man moo gën a neex a bëre ci làmb ci waaw fi ma ko teg mooy xanaa jëluma ko pour daanu koo xalaat ne mënu koo daan loo ci biti waaye yow la mënu maa tere nelaw nag yow tamit baal loolu waaw loolu wax bi yàqu la de loolu ñoom ma ko wax rek nu déedéet maa gën a doon xale te buñ sumee ko ba bés ba rek waaw. man faalewuma xaalis man naa am xaalis ci ñeneen ñu dul Lac de Guiers am na ñoo xam ne ma leen jëloon sax ci laay ëpp cachet yàlla xam na ko mais Lat day ndaanaan koo xam ne dañu kenn mënul ci moom dara koo koy moom ngay dem jëli soo fa amee ndam ñu xam ne yow mii daan nga ndaanaan bu ko defee ñu xam ne yow ndaanaan nga nangul nañ ko mbërëm ku mën a bëre la te it assuré li muy bëre ndax du la may dara te loo ko may mu exploité ko kon man nangul naa ko mbërëm xam naa ko bu baax gala 2006 2007 biñ koy taxawal dugal Yékini Senior mbër yu bëri génn ndax Yékini Senior ñu dem télé bu mag place Aziz Ardo fa lañ gis maam ma ñu waxtaan mu ne dugal leen Lac de Guiers ci lañ ko dugalee mu doog a complété gala bi kon xam nga ne xam naa ko ay débéem ba yegg si fii xam naa kat mooy Lac de Guiers ndaanaan boobu waa non booba estatem xam nga estati léeg-léeg nga sës ci dara booba laa ko gëj a liir nag waaw parce que léeg-léeg may xool estati Dembale wala bu Kandji mu jàll waaw xam nga yow xam nga téléphone man maîtriser wu ma ko léegi nag mu ne ma non père yaa ngi may liir booba sax laa ko bàyyi nag booba dafa defe ne damay def ay jàngat ci moom fekk moom du ay estati ki image moo lay may dara ci Lac de Guiers liggéeyal gëm sa bopp ndax Lac de Guiers du ay caaxaan daanu ko mais ñun gëm nañu ne mën nañ koo daan. non dama ne Siteu xale la lu mu def jig na ko waaye lu ma def jig na ma waaye non maanaam bu ma ko jëlee ba sumee ko dañ xam ne indi naa doole pour këf ko 10 mu jaay ma doole imposé ma nooy de loolu ñun gëmuñu ko. non loolu taxuñoo jóg te moom miin na Siteu nag moom ko signé mu am coow xaaral jàkkaarloo yoo commencé gul sax yàlla mi ngi bu yegsee ki bagaasam déet moom bu yegsee nga xam ne yegsi na et puis comme am 9h ci suba la stade bi riir 9h ci suba moo tax waa jàmbaar naa leen jóg ngeen waa ñoom xam nañ Siteu nag ndax ñoo ko mujj tëgg mais bu yegsee ñu xam ne yegsi na de. non bëre rek mais yenn secret yi du ma ko wax ndax ñi ay ndaanaan lañ man daal ndam laay wit si ndam laay wit si waaw ndam laay wit si waaw dama waay no waaw moo tax ma jël ko man kenn forcé wu ma Lac de Guiers kenn forcé wu ma ko non moom war naa xam ne ñi ëmb Siteu nag at min judd sax dof judd wu ci at min judd ñi encadré Siteu at mi ñuy judd dof judd wu ci li ñuy def lu ñu xam la waaw ndam nag moom yàllaa koy joxe te ñi ngi ñaan mu ànd ak ñun mais am nañ gëm-gëm ci ne mën nañ koo daan loolu lañ gëm ba baa ñuy gis leneen rendez-vous yàggatul ndax lamb ji sàjj na le 1er octobre laa joxe ndax lu gën a jege gën a yey nag waaw lu gën a jege gën a yey waaw jërëjëf fiis
waa di kontaan ci ñoom di leen ñaanal yàlla dafa leen ci ndam man promoteur yëpp laay ñaanal waaye rawatina ñoom nag koo xam ne day tëgg làmb recette bi mu def ko social tëgg làmb woo promoteur ne la tëggal mbëru Parcelles naa la jox nangam danaa la jox jàppale nangam dem ba ci biir ñu ne loolu doyul xaaral ñu tëgg làmb jàppale mais suñuy journée nag dana bëri ay mbëri Parcelles su promoteur yu mel noonu amoon ci gox yëpp làmb dina gën a sàjj nag ndax bu Mansour ba taxawee Ibulaay taxaw Jamaïcain taxaw Mor ba tey Parcelles su ko gox yëpp amoon làmb ji dana gën a développé dafa mel ni Pape Sarr sax fu loolu moo tax mu dégguñu ba moom it jënd na licence waaw mais jërëjëf Thier di kontaan nag ci borom bagage yi moom suñu fils la suñu xarit la waaw suñu fils la suñu xarit la baax na ñu ngi kontaan ci yow jërëjëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman